li ni bo gisé sank man len lasma la parce que day indi lu bari xewul gu bari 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 waaw parce que olof ndjay néna borom xol bu bax faw mu am lu bax carrément yow ya bax yow ya bax carrément borom xol bu bax day am lu bax te li lasma bi rek la sunu bi ñewagul yow ya bax liggéey bi liggéey bu naaj la carrément bon day dose ci soxna ci sax watu no ah ni nañu gis nga dose ko yoy xaw ko non yow ya ko moma ya ko moma ñoko bok tranquille tranquille ñoko bok c'est la famille ya jëf carrément ki ñu sëmbu ni yalla ci yalla def jamu ju bari def ci xéewal xama ci barki serigne fallo ci barki alhaji malik ci barki kilifa kilifa yi nekk sun rew yeb waaw ci sa barke baye ak sa liggey nday carrément yalla def ci xéewal gu bari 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 nga dund ba banan banan ma way sama dom ji de genn na dem mom ben album wala li wala la xama affaire don xéewal yu bari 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 yu nganta yu kaw yu ñol ye vraiment ci barki ki anum sax serigne fallu mbacke glass baye mbene waaw ki ki moy serigne fallu mbacke waaw fumay dem yobaleko waw sumay tukki jital ko ci bir waw seigne fallou borom na mom yesay